diggante sayyidina Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam bu ma ko tegee ci loxo Muhammad dina ko jotale mboolem koy way ak mboolem koy waxtaan xam naa ni moom mën naa pare ndax man sëriñ bi moo ni ma man maa war a jël kaddu toogal nga joxeel ma samay kaddu daal di dem ñu ngi nuyu nag njabootu Cheikh Ahmadou Bamba ci fi ne xanaa bu ñu jëlee nuyoo bi teg ko ci loxo Serigne Mamoun mi nga xam ni kaddu yi mu fi wax dafay wane ni Bambay Maodo Maodo di Bamba dafay wane ni tam bokk kër Cheikh Ahmadou Bamba terew nga dugg kër Cheikh Seydil Hadji Malick xam la fa xew jaxasoog ñoom waaye nag bokk kër Seydil Hadji Malick terewul ba tey nga dugg kër Cheikh Ahmadou Bamba xam la fa xew li mu wax nag léegi daf di ay dëgg yu wér benn baat rek laa ciy jël nuyu Serigne Cissé jox Mouhamed mu doxal ndax tubaab bi dafa wax ni le temps perdu ne se rattrape jamais comme Mouhamed moom oustaz la waaye dafay jàngale anglais mu ne ñu anglophone bi nee na the lost time is never found again. Malick Gueye mi comme moom arabisant la wal waxtu ka sayfi waxtu moom moom jaasi ñooyam jaasi bu ñëw te ku ne xam na jotaay bi ak fi heure bu toll dafa wax leen maa ngi lay jox nuyu suñu wayjur soxna Bali na nga ko yeggale ziyaaral ñu ko bu baax di la jox nuyu suñu kilifa suñu sëriñ Muntaqa di ko boole nuyu moom ak suñu sëriñ Babacar Sy Mouhamadinil Mansour bu ko defee nag nuyuwaale mbooleem xalifa généraux bu nekk ci biir Sénégal waaye baat bi mu wax tasawuf boo ko di dund mënoo cee boole parloo c'est impossible bu dee da ngay dund tasawuf da ngay far fa nga far te wormal ñëpp ba gi ne mu nag am na lu ma wax ñu ni ma yow booy wax ci Seydil Hadji Malick da ngay àllu mani leen parce que fi ma toll mani leen man Seydil Hadji Malick rek au point c'est tout waaye nag wormal ñëpp nangul ku nekk cëram nag xam nga Sénégal loolu fi manqué ñàkkal nangul nit cëram bu ñu nanguloon ku nekk cëram problème du am tasawuf gi mu wax nag xam nga mooy lan tasawuf mooy nga déparé ci taawu tuqa romb saatu safa romb waaw wafa tere ci faa u futuuxu ngay soog am nag fatxul akbar moo tax am na loo xam laa yaarifuha illa man zaaq maawul xayb wal xikam bi Serigne Cissé nag bëggul ku dul nag Serigne Babacar Sy parce que dem mu ñu toog ma wan ko benn vidéo bu may waxee ci Serigne Babacar Sy
dañuy ñëw ci yoon bi ñu ngi seetaan direct bi sam bi way tudd bayitu Serigne Cheikh may wax Maxtaar ni man Serigne Cheikh ay waxam daf may def loo rawatina nag moom ak Serigne Babacar Sy Serigne Cheikh dafa nekk xale tëdd nekk liir Serigne Babacar tiim ko ni ko ndokkel naa la njukkal naa la te ndokkel la googu njukkal la googu ndokkel gi nag mooy xel min sabiin njukkal gi alhamdulilah gi hadal seyxu Serigne Cheikh ni ko man ba ma lay ndokkel booba ganeeguma adduna nangul naa li nga doon nangul naa ki nga doon nangul naa sañu yow Serigne Babacar Sy Serigne Cheikh araftu xuddal xalifati qabla al kawni jadinan ñu ne ko loolu kañ la mu ne is aragu ba ma ko gisee moom Serigne Babacar Sy wa is yarani ba ma gisee moom Serigne Babacar mu nam ma doon doomam man ma nam mu doon sama waajur bi nuuril xaybi xatta shaa amru wa amrullahi fii tayyil masaani Serigne Cheikh mu mag ma ñu tirandoo may leen ma ko moo tax Serigne Cheikh ba ma gën a àdduna ñi man Cheikh ولقد ولدت وليدا لولادتي في منهج تجاني والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.